salaamaaleykum yow mi suivre sunu sécurité dalal ak jàmm ci vidéo bu bees bi. Ci vidéo bi dina la wan nan nga yokk sa kaaraange sa vie privée sa téléphone Android ndax boo yorul machine tamit xëy na ñu ëpp si ñun ñu ngi yor téléphone yoo xamante ne bis bi set moom la ñu jël si leen di jokkoo si leen di envoyé leen bëgg envoyé si leen def ay activités yu bëri kon war nañoo xam nan la ñuy aaree seen bopp nan la ñuy def ba yokk sunu kaaraange ba yenn traque yi ñu koy def yu ñuy def ñu wàññi ko balaa loolu ñu ngi lay ñaan nga abonné suñu chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñu si avant ñuy dugg si ndénkaan yi mën na ne système Android ñi nga xamante ne mooy wàccaaleel si téléphone Samsung yi Huawei LG ak yeneen yu mel na ñoom système bi mën nañ koo xaaj ci ay xeetu bokkul maanaam dafa système bi mooy jëmmi Android day wàccaaleeg ay xeetu téléphone comme yi ñu wax Google Pixel muy xeet bi nga xam ne day wàcc ci téléphone yooyu noonu day nekk xeet boo xamante ne bu original la bu pire la si ñi nga xam ne ñoo koy développé foofu la jógee automatique maanaam ñi nga xamante ne ñoo lay traqué société yi nga xam ne ñooy wër sa données foofu day gën a néew ndax mën na si xeet téléphone yooyu noonu Google ak tuuti ci xëy na yeneen organisation yi ñooy yor wala entreprise yi ñooy yor say données nga xam ne ñoom bu dee da nga yor téléphone yi comme téléphone Android comme seen version yu mujj yi toujours da ngay nekk mise à jour suñu wàccee mise à jour bu bees tàq toujours da nga siy jot su lu gaaw tamit yeneen yi muy lu mel ne ay Samsung ak yeneen xeeti téléphone yi ñoom dañuy utiliser Android ba léegi waaye ñoom bala nga siy jot automatique ñoom dañuy jël jëmmi système bi bu wàccee ñu jël ko modifier ko doole si seen application doole ci yeneen option buñ paree boo ko def si téléphone bi xam te ne mise à jour bu ñëwaatoon beneen mise à jour bu xaw a am doole yooyu noonu sa téléphone mën na see bañ a gaaw a jot il faut ñu jël ko jëlaat ko def si yeneen yi boog la ko indil sa téléphone boo ko mën a télécharger moo tax yenn mise à jour yi mën na yeex ci comme xeeti téléphone yooyu noonu bu bokk te système yooyu noonu amee yeneen yu ñu wax custom ROM xëy na beneen bànqaas ñoo ko jëlaat ko modifier ko moo xam dañ ko modifier ngir ban objectif lañ ci bëgg comme am na ci ñoo xam ne dañ koy jël modifier ko pour affaire sécurité sa Android ëpp sécurité pour dindi comme application Google exemple pour ñu bañ la mën a traquer yu demee noonu wala yeneen ak yeneen bu delloo ci lu mel ni comme téléphone Samsung yeeg comme yu ñuy waxee noonu loolu mën nañ ne Google Samsung wala société bi nga xam ne ñoom nga yor seen téléphone ak yeneen ñooy yor say données pour ñu xam loolu xamante ne mën nañoo xaaj système bi ci ñetti xaaj yoo xamante ne bokkuñu mooy imma mu nekk bu pire bi jógee Google automatique wala mu nekk boo xamante ne custom ROM la wala yi nga xamante ne moom lay wàccaale ak yeneen société yi nga xam ne ñooy développé seen téléphone di si def système Android yi nekkaan yi bi ci jiitu mooy pour affaire yi yombal la lépp loo xamante ni soxla woo ko bépp service ci sa téléphone te nga mën ko désactiver ko léegi taxawal nga désactiver ko léegi-léegi si téléphone Bluetooth baa ngi tàkk te soxla woo ko Wi-Fi baa ngi tàkk te soxla woo ko wala beneen service ci biir désactiver ko benn mën nga koo désactiver pour jëfeel mbir yi moo xam ñuy traquer ci web yi laa yu demee noonu moo xam pour sa sécurité comme exemple sa Bluetooth yow boo ko taalee bàyyi ko noonu mu tàkk te connecté wut fenn keneen mën naa ñëw di ko jéem a scanner scan pour xool fay ki nekk yooyu te doo si xam dara wala mu koy jéem a pirater wala mu ci jéem a def yeneen moo tax service boo soxlawul léegi désactiver ko ci Wi-Fi bi tamit naka noonu boo ko utiliser wut li gën mooy désactiver ko rawatina yi nga xamante ne dañuy génn signal rajo yi nii moo xam ci Wi-Fi ak yooyu noonu boo ko taalee loo si xamut fu mu toll ñoom day mel ne dañuy yuuxu naan maa ngi nii téléphone diw maa ngi nii téléphone diw boo ko xamut te déggoo ko tamit xamante ne keneen mën naa toog sa wet xëy na
di xool lan moo nekk sa téléphone wala muy jéem a xool ba xam am na ay faay ak yu demee noonu. bu dee ci wifi bi booy connecté ci wifi boo xamante ne da nga koo xam, wifi boo xamante ne bu am mën naa bu am sécurité la. bu jékki-jékki di connecté ci wifi public yi wala yoo xamut, wala wifi boo xamante ne exemple ba ngaa dem ci benn café wala nga dem ci benn jardin, am ñoo xamante ne dinoon laa sa seen wifi pour tester yenn yi, boo ci connecté kenn xamut lan la mën a def wala lan lay pexeel. ci wifi bi tamit boo connecté woo yow saa soo connecté woo ci benn wifi rek am na benn mandarga boo xam ne fa lay bàyyi ci biir wifi bi buy wane ne diwkat wala téléphone diw connecté na fa, moom la ñuy wax MAC adresse. bu dee téléphone comme Android version yu mujj yi dina la may benn possibilité yow nga changer adresse MAC bi ci adresse boo xamante ne nekkul sa bés automatique, amut ak relation ci yow automatique comme ni nga koy gisee ci iPhone yi léegi. lu jiitu comme version yu mujj yi nag xëy na doo am possibilité boobu noonu, te boo ko bëggee def mën na lay laaj comme nga route téléphone bi yooyu dinañ ñëw ci baatu ci route googu noonu. waaye li gën daal nga am mise à jour yu mujj yi pour nga am possibilité boobu noonu pour changer adresse MAC bi ci benn boo xamante ne da koy def automatique noonu rek, waaye amut. ndax yow boo ñëwoon ma yor benn wifi nga connecté ci biir wifi bi xam nga ko wala xamoo ko, am na fu muy enregistré na téléphone nangam connecté na ci heure nangam wala bis nangam, nga xam ne yooyu yëpp day yeewuwaat ci sa téléphone. buñ jógee ci wifi bi am na lu ñuy wax private DNS. da ngay gis ne boo duggee sa téléphone li ci ëpp fi ni configuré ci wifi bi wala connexion yi da ngay gis fu mu lay bindal DNS, wala ci wifi sax boo ci connecté boo demee ci paramètres yi xool réglage yi nga xam ne moom lay indil, da nga gis foo xamante ne dina la fa defal DNS. foofu li gën mooy DNS ba fa nekk nga supprimer ko, def fa benn DNS boo xamante ni moo gën a ëpp sécurité wala moom lañ gën a doyloo. lu tax loolu, yow DNS ba nga xam ne moo fa nekk soo sax demoon benn site comme ubbi sa comme navigateur Brave bind youtube.com wala google.com, ci DNS boobu noonu nekk foofu lay dem daal di naan Google de xawma mooy kan mooy Google, xamante ne DNS boobu xamoo ku ko moom, kooku dina mën a loguer enregistrer bépp action boo xamante ne wala site boo xamante ne dafa ngay dugg gis ko. moo tax day gën nga def ci yoo xamante ne moom lañ gën a doylu, comme da ngay gis ne toujours da lay indil ñaar, mën ngaa def ñaar pour benn bu doxul mu jàll ci beneen bi si kaw mën nga see def comme lu mel ne 9.9.9.9 bi si suuf mën ngaa def lu mel ne 1.1.1.1 muy ñeent 1 wala ñeent def si ñaar yëpp. am na yeneen xeet ku seetaan ci vidéo yi jàll yaakaar naa dina xam DNS ak yi nga xam ne doon nañ leen ko jox. muy li gën ko nga changer DNS bi def ko boo xamante ne boo gën a doy loola. beneen mooy mise à jour yi, rawatina système bi, sa système Android toujours nay nekk à jour ndax fay yu bees yi nga xam ne moom la ñuy génne ak yenn defaraat yi ci mise à jour yooyu noonu boo ko téléchargé mu enregistré mu dugg ci sa téléphone ci lay mën a defaraat yenn yi, mën a développé waat yenn yi. moo tax bu dee da nga ko désactivé sa téléphone amoon faay ak yooyu noonu te du jël à jour mise à jour, bu boobaa faay boobu da ci des ku ne mën na ko exploiter wala ku ne mën naa ñëw di ci jéem dara. moo tax toujours nay nekk del activer mise à jour automatique bi muy mise à jour. bu weesoo loolu mooy li ñuy wax code, li nga xamante ni lu ëpp si ñun dañ koo ndawal lool wala dañ naan man de nit simple laa ni rek jël sama téléphone jël ma ci def code wala defuma loo xamante ne kenn du koy war. dina baax lool pour dolli sa sécurité. yow da ngay wër sécurité ba pare lànk ne doo def code ci sa téléphone. li njëkk mooy pour war sa sécurité mooy sa téléphone def si code, lu mu bon na nekk code PIN wala passphrase bi nga xamante ne ngay def ay numéro mën a bind ay lettres ay A B nangam yooyu noonu. li gën mooy boo mënee sori mooy bi nga xamante ne da nga koy rëdd noonu, boo ko mënee sori
moo gën ak li ñuy wax smart lock xam te ne am na ci yenn téléphone yi mooy exemple su ma demee place nangam rek na téléphone bi ubbeeku wala bu ma defee boo yëgee ne laal naa téléphone bi na téléphone bi ubbeeku yooyu boo ko désactivé moo gën xamante ne boo demee yow tànnal pin lu mu bon wala nga tànn passphrase pour def benn code boo xamante ne bu am doole lay doon te fekk te ku ñëw rek mën koo ubbi imagine nga def code ba pare def ko 4-0 wala nga def code ba pare def ko 1-1-1-1 yow si sa bopp sax boo yemoon xanaa di jéem a ubbi téléphone jàmbur loolu ngay njëkk essayé mooy 4-0 wala 1-1-1 wala 2-2-2 yooyu noonu moo tax fexeel ba am code bu dëgër fexe koo jàpp si sa bopp bi te bul ko jox keneen. compte yi nga xam te ne dafa nekk sa téléphone tamit yi ngi ciy dugal yëpp fexeel tamit mu am code bu dëgër te code yi bañ a bokk xëy na am nga compte Gmail am nga compte Hotmail am nga yeneen compte yu bokk te moom fexeel yëpp am code yu am doole yu dëgër am majuscule minuscule am ay symbole yooyu yëpp ci biir pour kenn du ko daj bu yomb. ginnaaw boo defee code dina rafetlu lool tamit pour yokk sa vie privée mooy notification yi nga désactiver ko bu téléphone bi tëjoo boo demoon si paramètres yi am na fi ñu def notification boo fi demee di nga mën a def loolu noonu ndax nga bàyyi noonu tamit sa notification yi te mu am code ku ñëw gis message yi nekk ci kaw ñëw gis bépp notification yu nekk ci kaw vidéo bu bees wàcc na YouTube bu nekk ci kaw xam fi xeeti vidéo yi ngay seetaan xeeti message yi wàcc ku lay envoyé message ku la woowoon yooyu yëpp mën naa ñàkk pour yokk sa vie privée mën ngaa dugg foofu noonu désactiver notification yi pour téléphone bi tëjoo pour xamante ne boo ko tëjoon bu notification ñëwee day soññee ne nga gis ne notification bi kat nekkate signal la par exemple wala application nangam la dina la wax ne notification ñëw na waaye du la wan contenu bi. day baax loolu tamit ba léegi pour yokk sa kaaraange nga def li ñuy wax ni application yi gën a ndaw gën xëy na sa téléphone mën nga see yor téeméeri application waaye ñaata application nga ciy utiliser bis bi jeex xëy na 2 application 3 application 4 application xoolal jël bi wala dara nga xool bind sa application yëpp xool bu ne ñaata nga koy utiliser si bis bi boo xoolee daanaka tuuti ngay utiliser presque si bis bi xoolal yi nga xamante ne moom ngay utiliser rek nga bàyyi ko fi yi nga utiliser wu ñu nekk fi di la traquer yu demee yooyu yëpp nga kàjj leen ba keroog nga koy soxla boo ko soxlaa nga télécharge ko bu dee doo ko utiliser lu bëri nga supprimer ko pour yokk sa kaaraange. application yi tamit moo xam téléphone bu bees la wala bu la jox am na application yu muy wàccaaleel boo xoolee yu ci ëpp ñu wax default application yi nga xam ne moom lay wàccaaleel day baax nga xool ko tamit nga xool paramètres yi nga xam ne moom lañ ci def boo duggee si paramètre téléphone bi exemple dem ci fi ñu supprimer application yi mën ngaa gis permission yi nga xam ne moom nga jox application yëpp nga xoolaat ko xool ba xam application bii kat dama ko war a supprimer wala dama ko fee war a bàyyi application bii kat permission yi ma ko jox yeyoo na ko wala yeyoo ko yooyu yëpp nga toppaat ko benn par benn. baax na tamit ci application yi ngay utiliser application yi nga xam ne original la jële ko si source bi bu dee koy utiliser Google Play Store la nga jële ko fa wala bu dee sa site bi automatique la ñi ko defar nga jële ko fa te moytu application yi nga xam ne moom lañ modifié bu dee kuy utiliser WhatsApp la nga jël ko Google Play Store te bàyyi comme ay WhatsApp GB ay WhatsApp ay FM nangam ay WhatsApp Dhahabi Islam yooyu yëpp wóorut moo tax day gën pour yokk sa kaaraange sa vie privée ak say données ñi nga xam ne ñoo koy contrôler ngi utiliser yi nga xam ne yu original la sa source ba la jóge ba léegi pour yokk sa sécurité sa vie privée fini supprimer application yi am na fu ñuy def permission bu nee permission mooy àq yi nga xam ne moom laa jox application bi mu mën koy jël ci man exemple boo nee ko pour télécharger woon benn application boo dem ba fa ñu koy supprimer boo xoolee dina am fu mu la bindee permission lire ko nga xool mooy jox naa la
àq ji moom nga ko. bu dee jox nga ko àq SMS mooy jox naa la àq nga lire message exemple SMS. àq caméra jox naa la àq nga mën a taal sama caméra ku xam ba xam espionnage wala yu demee noonu. exemple bu doon application boo xamante ne da laa bëgg a pirater nga télécharge ko ñu activer permission yooyu yëpp waa ji bu bëggee taal caméra bi day taal caméra bi rek su bëggee xool lire message yi day numéro message yëpp da ciy mën a am accès ndax yaa ko jox permission yooyu noonu. te mën nga xool ko permission ku ko yooyowut nga moo xam si microphone la moo xam ci internet rawatina microphone internet caméra ak SMS yi bépp application booy téléchargé ti nga xool permission yi. bu dee Google Play Store nga koy jëlee exemple si suuf dina la wane permission yi bala nga ko mën a téléchargé. sa téléphone am na benn pièce bi ci nekk pièce bi xëy na am na ay contacts yoo ci enregistré sa téléphone bu réeroon ku ne mën naa jël pièce bi dugalaat ko ci beneen téléphone xam contact yi si nekk ku xam kan moo for téléphone boobu wala kan moo sax ci téléphone bi kenn xamul mën naa jël contact yooyu yëpp envoyé leen message wala mu def dara bu boobaa da nga naan dañ ko sàcc si man rek wala kenn xamul loraange yi nga xam ne mën na ko indi. moo tax jëmmi pièce bi ci paramètres yi boo ci duggee ci paramètres pièce bi mën nga cee def code PIN benn code PIN boo xamante ne yow rek yaa ko xam saa soo ko dugalee ci benn téléphone saa su fayee bee tàkkaat dina la laaj code bi nga dugal ko pour mën a am accès ci contact yeeg yeneen yi. bokk na sama lu si ëpp solo mooy nga crypter téléphone bi maanaam lu yomb la waaye lu jafe lañ ko teg. crypter téléphone bu ñu koy xee mooy lan yow sa téléphone bi mën nga see am code nii kenn bu ko sàccee nan lay def day dugg ci marché bi fekk fa benn waaye mu jox ko ne ko man damaa fàtte code bi tijjil ma ko fay ko 2000 wala 3000 francs mu dindil ko code bi wala mu fay ko ba 5000 francs mu flashel ko lépp mu tàkkaat. bu dee nañ ci def ay yoo xam te ne comme ay Google yi nga xam te ne da ngay mën a xool sa téléphone bi fi mu nekk ak yooyu ba ñu ko flashé daanaka yooyu yëpp day démarrer. wala bu dee dafa am code ñu dindi code bi waa ji am accès si données yi buñ ko crypté wala ñu chiffrer téléphone bi dañuy may dañuy may téléphone bi mu jël données yëpp jëf ko si benn xeet boo xamante ne fekk tijjiwul code bi ñun kenn du mën a lire données yooyu noonu. ba duggee si paramètre téléphone ñu def paramètre wala settings am na fu muy def sécurité am na fu muy def chiffrement wala encryption boo fa duggee li mu sàkku si yow sa téléphone am 50% bu amee 50% nga bu ko amul nga transféré ba bés pour mu chiffrer ko après nga bàyyi ko ba mu àgg xam te ne loolu kese la xamante ne kenn bu ko sàccoon dem xamul code bi bu defee téléphone bi ci machine wala feneen tamit duñ mën a lire données yi fii yow code bi nga xam ne moom nga ci defoon ñu dugal ko pour mu tijji données yooyu noonu nga gis ne comme boo ko chiffré kenn sàcc ko kenn jëlee ko feneen mën naa bañ a am accès ci say données mu nekk lu am solo. bil see nga dugg ci internet bi tamit sa navigateur bind google.com wala dugg benn site Seneweb wala beneen site day baax nga tànn navigateur fi nga xam ne moom nga koy duggee day gën nga tànn benn navigateur boo xamante ne boole nañ ci luy bloqué yi lay traqué publicité yeeg yu mel noonu comme lu mel ne Brave mën nga ko télécharger comme ñaa bind fi tur bi ci kaw comme Brave ni mën nga ko télécharger ci sa téléphone pour di ci wër boo bëggee wër dara comme yow boo bëggoon a recherche dara boo duggee Brave saa ngi bind google.com am na yeneen yoo xamante ne mën nga cee wër te duñ la traqué maanaam duñ traqué xool yow lan ngay recherche ci internet bi pour di la indil ay publicité ak yooyu comme Brave gi nii am nañ seen ba si bopp bu dee changé woo ko boo téléchargé application bi moo ngi fay fekk par défaut nii wala nga bind sur ci brave.com automatique moom la yóbbu wala dëgg-dëgg.com wala Quant am na ay vidéo bu ñu ci defoon mën nga ko seetaan. léegi mënta ñàkk nga jege benn wifi pour bëgg see connecté ak yu demee noonu comme ni nga ko waxee woon noonu li gën mooy nga utiliser VPN pour mën a crypter activités yi nga xam ne moom ngay def ba benn pirateur bu ñëwoon du mën a am accès ci lu am ci say données xamante ne
données yi nga xam ne mooy jàll dañ koy dugal ci benn tunnel ba keneen du ci am accès comme DNS nañ ko waxee woon tamit ci wifi bi mën nga koo sensé def ci boo xamante ne moom nga gën a wóoru. bu dee lu jëm si route lu am solo moom it moytu ko ndax route yow boo ko defee mooy danga am accès sa téléphone lépp fi mu toll nii sa téléphone boo xooloon amoo accès ci yenn paramètres yi mënoo cee def yenn yi waaye boo ko routee day mel ni téléphone bi da lay bàyyil boppam moo tax ku virus bu ñëwee wala dara lu gën a ñëw bu doon dafa nekk 100% moo tax ay genre route yooyu noonu moytu ko pour yokk sa sécurité. bu dee dangaa yor ci version bu mujj bi si système Android boo duggee si paramètre bi am na fu mu lay bindil privacy settings bu dee paramètre bi anglais la exemple boobaa mën nga faa dugg am na yu bari yoo xam ne mën nga ko faa fekk nga régler ko yow da nga xam ban moo gën a dëppoo ak li nga bëgg waaye lu am solo la yoo nga xam te ni bari leen fa dajale. boo téléchargé application tamit ci li dem ci wàllu traqué yeeg yu demee noonu mu lay laaj ma xam ni ngay bëgg comme diagnostic yi mi def muy envoyé données yi mode anonyme ak yu demee noonu yooyu yëpp jël mën nga ko désactiver pour yokk sa vie privée. GPS bi muy location bi dañ koy utiliser lu bari comme ni ñu ko waxee woon boo ko soxla bu fay ko li gën sax mooy boo ko mënee fay toujours nay fay bu mu di tàkk. xamal ne GPS bi saa suy tàkk location bi fooy dem rek yenn application ñi nga xam yow fi ngay jëm fan nga dugg fan nga génn moo tax bu nekkul loo xam ne danga ko soxla ci liggéey xëy na wala kii nay fay toujours moo gën. nga xam ne ñi ma wax yooyu noonu moo xam ci lu jëm si mot de passe ci demee yooyu yëpp yu essentiel la yoo xam te ne jàpp naa ne danga ko war a def pour yokk sa kaaraange si sa téléphone. nga gis ne comme yi may waxaat ni am si yoo xamante ne pour gën a yokk sa sécurité ak sa vie privée comme GPS bi toujours nay fay bu dee dalaa intéressé wu ci côté boobu noonu toujours nay fay jërul muy tàkk amalu la solo lu ci ëpp. bu dee da ngay utiliser ay comptes yu bari si sa téléphone comme ni mu ko waxee woon na am ay mot de passe yu dëgër bu dul loolu mën ngay utiliser password manager xeetu application yi loo xamante ne benn mot de passe nga ciy def rek après compte boo amati moom moo lay créer mot de passe bu dëgër nga denc ko sax moom la di wax password manager defoon nañ si KeePass ci nos vidéo yi bu dee sa téléphone mën ngaa télécharger KeePass ci F droite wala F droite boo ko télécharger créer benn base de données dina laaj nga dugal benn mot de passe après bépp compte boo ma bëgg a créer rek damay dem dugal email bi ma soxla mu créer ma benn mot de passe ma dugal fa mot de passe boobu noonu enregistré nga xam ne yow doo mokkale ci mot de passe bi te mën naa nekk mot de passe yu gudd bu dee genre KeePass neexu la am na Bitwarden mën nga koo utiliser waaye nekkul gratuit 100% boo bëggee yenn service yi xamante ne mën naa nekk en ligne téléphone wala boo xasee mën nga koo am sa téléphone exemple am ko sa machine ñuy synchroniser seen biir waaye KeePass bu dee moom offline la mooy localement la koy enregistré. two factor authentication bi toujours nay activé wu am nga benn compte demal nga wër ci paramètres yi fan leen activé two factor authentication mooy kenn bu doon nga am compte Gmail ci biir yow saa sooy def da ngay dugal sa compte email dugal sa mot de passe connexion mu connecté wu bu keneen ñu woon xam sa mot de passe bu connecté woon noonu lay def bu activé two factor authentication da ngay dugal sa benn numéro wala mu nekk benn kii booy utiliser saa su ma dugalatee sama email ak sama mot de passe daa am benn code boo xamante ne moom la may envoyé su ma ko envoyé moom lay dugal boobu di mën a jàll nga xam ne keneen bu bëggoon a dugg sa compte il faut mu dugal code boobu noonu pour mën a jàll nga xam ne day yokk sa kaaraange sa sécurité. utiliser encrypted message yi maanaam comme ay application yu mel ne Signal application yu mel ne Session Barrière yooyu yëpp defoon nañ ci ay vidéo wala am na fu mu romb ci vidéo yi def pour crypter données yi nga xam ne moom ngay envoyé. bu dee ku intéressé woon surtout si lu jëm si wàllu vie privée yooyu noonu lii di ay SMS
boo bëggee woote jënd crédit woote yooyu yëpp moytu ko. mën nga boo bëggee communiquer mën nga utiliser signal di envoyer say message ñu koy crypté wala session wala barrière. wala boo bëggee woote nga koy utiliser am woote boo xam ne bu am kaaraange la kenn du nekk si diggante bi di la déglu wala nga ngay envoyer message kenn du ko liiraat ci diggante bi moom la ñuy wax. xamante ne mën naa nekk ci encrypted message yi comme signal gi ma wax yooyu noonu mën naa jéem si wàllu mail nga bañ a utiliser Gmail automatique comme ça kii nga utiliser lu mel ne Proton Mail Tutanota comme ni ñu ko waxee woon ci vidéo yi jàll. bokk na ci tamit bu bëggee def backup ku intéressé wu ci mel ne ay vie privée ak yooyu noonu boo bëggee def backup bul utiliser lu mel ne ay Google Cloud ay iCloud wala yu mel noonu ay Dropbox ak yooyu noonu lu dul ne dangaa crypté données yooyu noonu ndax sa données yi nga xam ne ñooy dem ci service yooyu noonu dañ koy jël di ko analyser waat wala ñu siy def yeneen crypté ko bu mënte ñàkk di ko garder localement ci machine wala ci beneen disque dur saa nga koy def ci internet bi ndax cloud mooy lan cloud machine jàmbur la rek ci internet bi comme ni ko gars yi di waxee. pour yokk sa vie privée ba léegi mën nga moytu yenn application yu bari ci ni ne dajalee ay information ay données ci yow comme exemple yow boo doon utiliser lu mel ne Google Pixel wala Samsung am na ay xeeti application yu bari yuy wàccaaleel to exemple yaa ngi utiliser Google Pixel yaa ngi utiliser YouTube am na xeeti données yu ni enregistré ci yow yu ni jël ci yow yaa ngi utiliser exemple comme nu mu tuddati Google Drive am di denc say données maa ngi utiliser Gmail yooyu yëpp am na ay xeeti données yu ni dajale ci yow pour créer benn pour créer la benn personnalité moom ku mënee tuddee noonu pour lay ràññeele li nga bëgg li nga bañ luy waneen li nga bëgg li ngay wër ku la wan lii neex na la ku la wan lii moo lay merloo lii moo lay kontaan loo comme genre yooyu noonu bu la neexut na la sori. ba léegi mën ngaa utiliser yi ñuy wax fausse application muy xeeti application yoo xamante ne sans ngay jiital application yi nga xam ne closed source la mooy yeneen xëy na yeneen société ñoo ko defar di si def ay commerce ak yooyu noonu ba pare denc seen code source yi mën ngaa utiliser bu ne mën ngaa xool remplacement mooy maanaam am na ñeneen ñu koy defaree am na ñeneen ñu koy defar am na yeneen gars yoo xam te ne am nañ ci accès di ko xool di ko surveiller wala di ci def ay études yu mel noonu comme exemple yaa ngi mel ne comme fausse application yi comme yaa ngi mel ne kuy utiliser lu mel ne WhatsApp ak Signal comme Signal exemple mën ne bu nee fausse application mooy am nañ ci ñeneen ñoo xamante ne am nañ accès ci code boobu noonu yow mën nga koo jël defar ci sa Signal wala sa dëkk wala ñeneen mën na see defar beneen tudde ko neneen mën nañu lool ci WhatsApp par exemple wala ñu jël ko analyser ko comme niñ mën a analyser Signal bu dee ku intéressé wu ci côté boobu noonu. mën nañ koo jeexaleek yi may waaj wax ni bu la doolee bu dee dafa nekk loo xamante ne lu am comme bu dee sa vie privée sa sécurité da la amoon solo lool mën ngaa utiliser saa nga utiliser comme bu dee nga yor Google Pixel Android bi mu wàccaaleel wala Samsung bi mu wàccaaleel am na ay groupe wala ay organisation yoo xamante ne jël nañ yooyu noonu dindi xeet yi nga xam ne ñoo lay traquer xeet yi nga xamante ne ñoo dajale ay information ci yow pour yokk sa kaaraange ak sa sécurité ci méthode bu am solo comme lu mel ne tur yi mën nga koo wër bu dee koo xamante ne mën ngaa flasher sa téléphone ak Chrome boobu noonu mën nga koo def comme lu mel ne graphie nos bu dee dangaa yore Google Pixel yi Calyx OS man ak am na yeneen yu bokkut ak ñaar yi waaye yi ci gën a siiw ñaar yi bokk na yu ci gën a siiw yeneen ay dolli na rek muy comme sa caméra téléphone nga wut si benn taf boo xamante ne dañ ko ci taf pour keneen mën laa kii boo melee ne yenn nit ñi mën nga dem ci benn waaye mu dindi la microphone bi dindi la caméra bi bu dee da ngaa nekk paranoïde wala ni ko nit ñi di waxe yëpp ay ndénkaan la yoo xamante ne pour yokk sa kaaraange la
sa sécurité ci sa Android. li moo nekkoon vidéo bi boo amee question wala loo jàpp ne man dañ koo def benn vidéo mën ko def ci commentaire yi dinañ ko lire incha allah dinañ la tontu. lii moo nekkoon vidéo bi di sàkk soo nga abonné sama chaîne YouTube bi partage vidéo yi ngir ñeneen njëriñ ci wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh.